mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg safoo beeg rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaarin di jaajëfal internet di ñuy seetaan ak di ñu déglu ci Mourad TV ci YouTube bi di leen ñaan ngeen gën a abonné di like ak di partager vidéo yi del si war na nag yéen ci seen woppo bi di bis ni tey ngeen koy am bët bu yàlla sàkk diirub koor gi di ci ànd ak Abba Bousso Imam Yali. ñeenti fan ci weeru koor bis na tey la Serigne Touba ñëwoon fi nga xam ne moom mooy bëri jàmm Cissé ginnaaw bi mu jóge ci géej gi Serigne Touba daal di ñëw fi nga xam ne ni moom mooy Ndar bisub samedi juróom-benn fan ci weeru Chaban atum Kasasin moom mu bàyyi ko Ndar ginnaaw fukki fan ak juróom yoo xam ne def na ko fa bàyyi ko fa ci fan bu njëkk ci weeru koor daal di ñëw Louga bisub talaata bi mu ñëwee mi ngi wàcc kër mbokkam mi di Cheikh Thioro Mbacké guddik samedi la farañaan ni daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy bëri jàmm Cissé kër Cheikh Jula Cissé loolu nekkoon bis na tey ñeenti fan ci weeru koor bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la Dar si daal di jaayanteeg seen xalifa loolu nekkoon ca réewum Maghrib di actuel Maroc atum 169 ca Tanja ginnaaw bi nga xamee ne Idrissa Badi ñëw na bisub aljuma di ñeenti fan ci weeru koor bis na tey ci atum 172 ci la ñu amal googule jaayante daal di sos seen état ca réewu Maghrib daal di ñettiku ci état abbasiyé bi nga xam ne moo nekkoon Bagdad loolu nekkoon bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la ñi nga xam ne ñooy sarax fete yi dal di daanu ci loxoy afrandi yi muy français yi loolu nekkoon bis ni tey ñeenti fan ci weeru koor atum 1612 muy ville boobu nga xam ne mooy sarax sita nekk ci réewum Espagne bis na tey la ko français yi ñàkkoon mu tàbbi ci yoxoy jullit ni ginnaaw ay jàppante xër yu amoon ba ni ko jullit ñi nangoo bis na tey ñeenti fan ci weeru koor wax nañu sax Moussa Nzeyru bi nga xam ne moo ubbi Espagne moom moo àndoon ak jullit nii ba ni ñu tànnale ubbi ko loolu gën a wane seen ndëgërlaay ak seen doole bi nga xam ne l'islam amoon na ko taxoon na mu daan occupé ay réew yu bari daan fa dugal l'islam jullit ni yilif Espagne dir bi yàgg laata muy daan seeni loxo bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la jullit ñi nangu Antakya ci loxoy salibi yi na muy tubaab bi boobu réewum France Allemagne ak Angleterre ñoom ñoo takkatoo woon def benn coalition ñu leen doon woowee asalibi yi na ñu xeex ak jullit ñi lu toll ci juróom-ñeenti xare yoo xam ne xeex nañu ko ginnaaw Antakya bi nga xam ne nag nangu woon nañ ko jullit ñi daal koy nanguwaat seeni loxo bis na tey ñeenti fan ci weeru koor atum 666 ci gàddaay gi ci pàttali Antakya jullit ñi ñu ngi ko ubbi woon ci jamono Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu ci xare bi ñuy wax xareb Yarmouk bi nga xam ne Abu Ubayda Amir Jarrah moom moo ko jiite woon tubaab bi nag ñu ngi ko song ci atum 491 daal di koy nangu ba ni ko jullit ñi jëlaatee bis na tey ñeenti fan ci weeru koor atum 666 bis na tey ñeenti fan na ci weeru koor ci la ñu ubbi Qaysariya loolu mi ngi nekkoon atum téeméer ak juróom-ñaar ci gàddaay gi Qaysariya nekk ci réewum Palestine jullit ñu ubbi ko ci jamono yi Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu loolu nekkoon bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la waxtaankat bu mag bii di Abul Qasim as-Samarqandi daal di juddu ci ñeenti fan ci weeru koor atum 454 ci Damas turam dëgg di Ismaïl ibn Abi Bakr as-Samarqandi fekk baax ci réewum Dimashq waaye ma nga juddoo ca Bagdad loolu nekkoon bis na tey ñeenti fan ci weeru koor bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la Ziyad ibn Abi Sufyan daal di faatu nekkoon général bu mag daan jiite ay guerre yu bari ci ubbi ay réew yu bari ci l'islam ñu ko daan dàkkantale Ziyad ibnu Abihi ngir lu lënt mi ngi faatu bis na tey ñeenti fan ci weeru koor bis na tey ñeenti fan ci weeru koor ci la jullit ñi ubbi Belgrade loolu nekk atum 927 yemook 8 août atum 1521 ginnaaw boo xam ne état al Osmaniya réussir nañu daal di koy ubbi bis na tey ñeenti fan ci weeru koor bis na tey ñeenti fan ci weeru koor atum 1113 yemook 12 avril atum 1663 ci la Allemagne daal di déclaré ndorteelu geeram ak ñi nga xam ne ñooy état osmani yi ginnaaw juróom fukki at ak juróom benn yoo xam ne dër nañ ko di xeex loolu nekkoon bis na tey mu ngoog mu nekkoon seen woppaw bis na tey ñi ngi leen di jaajëfal lu baax di leen dikk daje ëllëg ak jàmm amuñu seen fay yéen ñi topp bis na tey yàlla fay musal leen ci ay